أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتينا بالظفر bokki ci yàlla yéen waa daayiratul ihsaan seen àndandoo ci yàlla seen mbokk seen soppe Cheikh Ibrahim Niang gën a siwee Cheikh l'Islam mooy nuyu képp kenn ci yéen nu yóbbu lislaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi ñëwaat ak yéen ci suñ dars yi nga xam ne moom lañ daan amal ci groupe bi daayira bi tey nag ñu bëgg a jël ruuxul adab dars bi mooy suñ fukkeelu dars ci ruuxul adab bi ñu war a tàmbalee ci iza ra'ayta mazharal jamali la tadgha warda mazharal jalali fa kullu dha amrul ilahi yusda qad jalla an yu'taba fi ma asda la tata'allaman iza ra'ayta izayatal khalqi liza khuliqta ajra al adha minhum li alla tarkana ilayhim bal lil ilahi farkana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu mu ne iza ra'ayta ndem gis nga mazharal jamali feeñu waayi taar laa tadxa bul bew warda na nga gërëm mazharal jalaali feeñu waayi jalaal te mooy feeñu waayi màggaay yàlla ak kattanam bàyyi mu ne boo gisee feeñu waayi taar mooy taar yàlla yi bu yàlla feeñee ci feeñ waay taaram sa xaal baax lool xéwal yi am wér-gu-yaram am ak ñëweti am ak yaatu am ci sa mbir lool lépp jàppandi xam-xam am cër yi sax tàggatu ci jaamu yàlla bul beew bu ci gis sa bopp bul beew bu ci gis sa bopp lu tax mën na la bul beew ndax waxtu woowu jamaal di feeñ bakkan daf ci mën a porox ndollu di jéem a dévier jaam bi di ko yóbbu ci yeneen yu ko yàqal su fekkee duwul koo xam ne ku jàjj bakkanam la rek bakkan bi mën na koo dévier moo tax Mawlana Cheikh Ibrahim di ñu xee di ñu wax nañu lum neex lum mbiri dox dégg nga jamaal am bakkan bi mën na laa yokkal ay neex yoo xam ne mën na laa jëmee ci xalkande na nga bàyyi sa xel loolu bu baax ba rek pour gis sa bopp li nga war a def mooy nga dellu ci yàlla xam ne lii du man borom bi la subhanahu wa taala moo def ay yëfam ba mu rafet mu askan ma ko waaye man duma ci dara noonu rek nga ci mën a muccee wa illaa mu yàqal am na ñoo xam ne bu seen mbir doxee ñu nekk ci jamaal xéewal am ay wërsëgu yaatu am nga gis leen ñu fàtte yàlla commencé di yaataa yumbe di tukki rek di wër fu ne ñu dem di noos te àdduna noos xaju fi lu ne ñu xelaat ko waaye duñ xelaatal yàlla dara fu ne ñu dem fa tasaare lañ xam te duñ ko def ci yàlla bu ko defee duñ sant xéewal gi duñ sant yàlla te bu jëlaal feeñee ci ñoom nga gis leen ñu commencé tawat ñooñu mooy ñi nga xam ne dañuy bew ci feeñ waaye jamaal waaye tamit dañ leen di gis ñuy tawat ci feeñ waaye jalaal kooku la ñuy Cheikh Ibrahim di aaye ndax jamaal ak jalaal ñaari feeñ waay la yoo xam ne jaam bi dafay dund ci seen diggante mënta mucc ci ñoom ñaar
bu tayee mu dund ci jamaal na xam ne bu subaa rek dana dund ci jalaal moo tax nit yàlla yi buñ nekkaan ci jamaal ñoom dañuy tiit parce que dañuy xam ne jalaal moo ci topp buñ nekkee ci jalaal dañuy bëgg kontaan ndax dañuy xam ne dégg nga jamaal moo ci topp dégg nga de moo tax ñoom am na sax ñu gën a kawe ñooñu maqaama mooy ñi nga xam ne jalaal ak jamaal ñoo xemoo ci ñoom ñaari feeñuwaay la yoo xam ne ñoom waruwaay lañ ko def saa yu feeñee rek ñoom gërëm nañ bu ci mën di feeñ ci ñoom ñaar ñoom waruwaay lañ koy def rek war ko rek dem doxi seen soxla yi ndax xam nañ ne feeñuwaay yooyu xam le yàlla rek moo ko tax a jóg yàlla feeñalul jamaal pour xéewal kenn waaye feeñalul jalaal pour nattu kenn ay feeñuwaay la yoo xam ne feeñuwaayam la dégg nga mu koy feeñal ngir xamle boppam ngir xamle mën-mënam ngir xamle màggaayam ngir ñu mën koo kennal rek loolu rek la waaye du dafay feeñal jamaal ngir xewal kenn mbaa dafay feeñal jalaal pour dégg nga nattu kenn déedéet boppam lay xamle dégg nga ku am nag sëriñ bu téye ci sa loxo di la yar di la teete di defar sa bakkan bi di la jegeloo yàlla di la bëggaloo yàlla di la yar di la éegal ci pay yàlla yi ngay def taraqi dem ba xàmmee feeñuwaay yooyu ba xàmmee ne ay feeñuwaay la yoo xam ne nii lu ñuy xamal yàlla la lu ñuy dégg nga lu ñuy xiir ci ñu kennal yàlla rek la waaye du lu ñuy xeewoo mbaa lu ñuy dégg nga jaaxle jamaal duñ ko xeewoo jalaal tamit duñ ci jaaxle ñaar yëpp ñooy far yem ci yow ma ne nit yàlla yi dëgg te mooy ñooñ ihsaan ñaari feeñuwaay yooyu ay war waay lañ ko def bu ci feeñ rek ñu war dem doxi seen soxla benn dérangé wu leen ci loolu nag mooy kamal dëgg loolu mooy kamal waaye am na ñoo xam ne comme nit ñi ñetti xaaj lañ ci ñaari feeñuwaay yi am na ñoo xam ne bu jamaal feeñee nga gis leen ñu yaataayumbee kontaan bëgg duñ sant yàlla de duñ ci jaamu yàlla de duñ dellu ci yàlla de du leen fàttali yàlla de dañuy sori daf leen gën a sori loo yàlla ñooñu bakkan mën na leen bañ bew bu nattu ñëwee nga gis leen ñu commencé di tawat rek luñ def yàlla lu xew nangam lii moo tax diw mooma liggéey diw mooma catu diw mooma nangam diw mii la sama nangam gi la sama lii bi la kii la kaala ku ne ñu jiñ ko ne moom la mel ni yàlla moom dégg nga mënatul dara wala defatul dara subhanallah yooyu ngeen ne gis ñuy wax ñooñu ñu suufi maqaama lañ ñoo gën a suufi maqaama am na ñoo xam ne ñoo leen tane ñooñu tane leen mooy ñi nga xam ne bu jamaal feeñee nga gis leen ñu sant yàlla dañu xéewal gi sant yàlla bu jalaal feeñee nga gis leen nga gis leen dégg nga ñu muñ ñoo tane am na ñoo xam ne ñoo tane ñii tamit mooy ñi nga xam ne ñoom laa wax ne jamaal ak jalaal ñaari feeñuwaay la yoo xam ne ñoo xem ci ñoom comme ni ñu dundee ci diggante guddeeg bëccëg rek la ñu dundee ci seen diggante bu ci ñëw rek dañ ci dox seen soxla ndax bëccëg gi te rew laa dox sa soxla yi guddi gi te rew laa dox sa soxla yi kon ñaari feeñuwaay yooyu tamit du la teree dox sa soxla yi bu ci ñëw rek dégg nga yow ñoom ñaar ñëpp nga jàpp ne ñaar yëpp ay feeñuwaay lañ yoo xam ne yu mënta ñàkk lañ gërëm nga leen ñoom ñaar ñëpp du ne da ngaa gërëm jamaal ngir neexaayam du ne dégg nga da ngaa gërëm jalaal ngir ne dañ say ñàkk pexe waaye déet daf lay mujj neex ndax lan ndax yow yàlla nga bëgg fekkee yàlla nga bëgg tamit dëgg lu yàlla bëgg rek loolu ngay bëgg yàlla jalaal la bëgg a feeñal kon jalaal moomay neex ba buñ la tànn loo woon ci ñaar yi da ngay tànn yow lu yàlla bëgg rek loolu mooy mat dëgg ma ne ñooñ mat ñooñ ihsaan dëgg foofu lañ nekk nattu yi ak jafe-jafe yeeg musiba yi yàlla daf koy feeñal pour yar la rek daf koy feeñal pour jëriñ la rek daf koy feeñal pour sellal la rek daf koy feeñal pour kawel la rek
daf koy feeñal pour taaral la rek comme ni nga xamee ne weñ or bii nga gis urus bii nga gis ngalam bii nga gis ni nga xamee ne boo demee ci tëgg yi fi ñu koy defaree pour mu mujj nekk ab takkaay dañ koy dóor ba lu kenn xamut dañ koy dóor ba mu baax fekk baaxul dañ ko bàyyi dañ koy dóor ba mu baax dañ koy lakk ba mu baax buñ ko lakkee ba mu baax nag dóor ko ba mu baax bu génnee rek nga gis mu taaru nga gis ko mu cher nga gis ko mu fort nga gis ko koo gis mën koo bëgg ne man day dégg nga tëgg bii laa bëgg man day façon bii laa bëgg man day façon bii laa bëgg fekk na boobu defar nañ ko ba pare jaar nañ ko ci jaaruwaay yi nga xam ne moom lañ ko war a jaar teg nañ ko ñu ngi ko war a teg lakk nañ ko fii dóor nañ ko fii jubbanti nañ ko fii dëngal nañ ko fii jubbanti nañ ko dégg nga noonu rek la mel Mawlana Cheikh Ibrahim mën a nattu noonu rek la mel ci dégg nga gaa yi yàlla yi nit yàlla yi nattu noonu rek la mel ci ñoom ni nga xamee ne noonu la tëgg bi di lakkee urus di ko dóor ba mu baax noonu la yàlla di nattoo ay jaamam bañ baax rek mi ngi mel ni docteur bi faj léeg-léeg man léeg-léeg damay dem hôpital su ma demee hôpital ba gis nit ñi ni ñuy rangee nga gis ñii di buuxante pour jënd ay ticket nga gis ñii rang ci chaise yi toog nga gis dafa am ñoo xam ne dañuy toog ba chaise yi ñu tegoon toogukaay yi ñu préparé woon ci hôpital bi pour nit ñi bu ñu ñëwee mun cee toog xaar docteur yi dafay mujj fees nga gis am ñoo xam ne dañuy taxaw te ñëpp a ngi feebar nga gis ñi tëdd fii ñi tëdd ñëpp di xaar te gis nga nit ñi fajar la ñuy jug ñii am na ci ñoo xam ne dañuy jugee ay dëkk ak dëkk pour ñëw gis docteur Sénégal gi ak yeneen réew yu du moom comme ni nga xam ne am na ñoo xam ne dañuy jugee Afrique dem ba Europe pour faju ji am na ñoo xam ne dañuy jugee Europe dem sax ñëw sax Afrique pour faju ku nekk yaa ngi jugee ay distance yu sori di ko dagg di dem pour faju te yow ki ngay dem di faju ji ci moom boo demee loo fay fekk am na ñoo xam ne buñ demee dañ leen di xotti te ñoo xam nañ ne dañ leen di xotti waaye danañ dem de pour ñu xotti leen de buñ demee dañuy fay xaalis pour ñu xotti leen buñ demee danañ toog xaar pour ñu xotti leen toog di xaar pour ñu xotti ko toog di xaar pour ñu pikiir ko toog di xaar pour ñu teg ko lu métti lu tax mu nangu ko lu tax mu gërëm xaal bi lu tax mu gërëm ko ndax dafa xam ne dafa am ay ayib yu nekk ci moom dafa am ay métit yu nekk ci moom te bokkul ci te noonu rek lañ ko mën a dindee te noonu rek lañ ko mën a saafaraa moo tax mu d'accord ko waaye léegi kon lu tax yow dégg nga jaam bi kon bi nangu loolu lu tax kon moom du nangu muñ nattu yi ci borom bi subhanahu wa taala te xam ne borom bi li mu ci jublu mooy éegal ko li mu ci jublu mooy defar ko lu tax nga gis am na ñoo xam ne dañuy soppandiku ci seen alal nu mu leen neexee yaa ngi amee say alal di ci soppandiku nu mu la neexee lu mel ni alal yi nga xam ne dégg nga naatiq la yi nga xam ne dañuy wax ak alal yi nga xam ne saamit la yëpp nit ñaa ngi ci soppandiku nu mu leen neexee yaa ngi dégg sa yére di jaay wala nga jël sa yére maye mbaa nga jël sa yére dégg nga xotti ko sax pour jëfandikoo ko ci leneen dégg nga nit ñaa ngi koy def te kenn sañ leen wax dara bu tayee nga ne bu yére bu ñuul laay génnee bu subaa nga ne yére bu weex laay génnee bu gannaawaati subaa nga ne yére bu zone laay génnee bu gannaawaati subaa nga ne yére bu bula laay génnee yaa ngi tànn melokaan bu la neex di ko feeñee léegi lu tax nga ne yàlla moom du feeñoo ci ay melokaanam bu ko neex lu tax nga ne yàlla moom du feeñoo ci melokaanam bu ko neex yaa ngi jël sa alal di ci joxe lu tax nga ne yàlla moom du joxe nu ko neex léeg-léeg nga gis koo xam ne ay juróom la yore wala mu jënd ganaar ñëw rey jënd béy ñëw rey mbaa mu nekk ay moomeelam nga gis ko mu rey ci muy rey muy rendi gi dégg nga mbaa muy jaay dégg nga mbaa muy saraxe dégg nga mbaa mu koy jëfandikoo daal ci anam bu mu ko neexee te kenn sañu koo wax dara léegi lu tax nag yàlla moom moomeelam moom sañu cee def lu ko neex lu tax yàlla sañ ta rey lu tax yàlla sañ ta may kii lii xañ kii lii kii te yëpp dafa lépp li tax mu koy def dégg nga pour defar rek la lépp li tax mu koy def pour jegeel jaam bi rek la moo tax Cheikh Ibrahim ne iza raayta dem gis nga mazharal jamaali feeñuwaayi taar yàlla yi mu ne laa tadxa bul bew war dana nga gërëm da nga mazharal jalaali feeñuwaayi dégg nga màggaay yàlla
gis nga Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu ku yéeme la waxul la ne na nga muñ jalaal daf ne la na nga gërëm xam nga maqaama ngërmande moo gën a kawe maqaama muñ ndax nit mun naa muñ te du gërëm waaye képp ku gërëm rek muñ nga nit mun naa xewlee dara nga gis ko mu naqarlu ko lool waaye nag gannaaw gi mu muñ ndax dafay xam ne muñ rek moo fi sës munu ci dara mu muñ waaye nag koo xam ne nii dafay wax ne man lu yàlla def gërëm naa kooku moo gën a kawe maqaama foofu la ñuy Cheikh Ibrahim di xaar foofu la ñuy oo moo tax mu ne la warda mazharal jalaali warda dégg nga mazharal jalaali mbokk yi daal jamaal ak jalaal ñaari feeñuwaay yàlla la mii feeñuwaay yoo xam ne yàlla daf koy feeñee ci nu mu ko neexee bu mu ci feeñ nañ gërëm bu mu ci feeñ nañ bég bu mu ci feeñ nañ kontaan ndax yëpp daf ñuy àggale ci moom yëpp daf ñuy xamal mooy kan yëpp dégg nga dafay tax ñu gën koo jege bu fekkee ne xam nañ ni ñu war a jëflanteeg feeñuwaay boobu dégg nga te mooy dellu ci moom subhanahu wa taala ci moom mi nga xam ne mooy borom bi subhanahu wa taala dégg nga ndax loolu rek la ci jublu Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiallahu anhu mu ngi jàngale ci Jawahirul Maani mu ne yàlla bi nga xamee ne bind na ruuxu ak jëmmu dafa digal ruuxu ne ko mu dugg ci biir jëmmu ruuxu hésité mu xaaju ko mu dugg mu ne ko ruuxu daal di ne ko daal di ne borom bi subhanahu wa taala ne ko yow sama borom da may dugal ci barab bi nga xam ne barab bu lëndëm la jëmm lay wax de barab bu lëndëm la barab bu tilim la man ni ma sellee ak ni ma leeree nga nar ma dugal ci barab bu tilim bu lëndëm bi mu ne ko dama lay dugaluma la fii pour tilimal la dama lay dugal pour wane dégg nga sama kenn dama lay dugal pour ñu kennal ma dama la fay dugal pour ñu kennal ma mu ne ko sagam loolu moo la neex loolu man neex na ma noonu la ruuxu duggee dégg nga ci jëmm moo tax bu ruuxu duggee ci jëmm rek ci la yàlla dégg nga togg jëf waaye bi nga xamee ne jëmm la ruuxu di ruuxu boobu yàlla digalu kenn mu sujootal ko waaye bu ruuxu duggee ci yaram ci la yàlla nag soog a digal dégg nga jaam bi ne ko ne sujjóot dégg nga jaam bi ci lañ ko digal ne ko mu sujjóotal jëmu jooju nga xam ne ruux dugg na ci moom foofu la jëlee moom jaam bi moom it di sujjóotal yàlla ngir sant yàlla waxtu wu nekk kon yàlla dafay feeñal feeñuwaay yi mi ñaari feeñuwaay yi yëpp pour lan pour wane dégg nga wahdaaniyatum pour wane ak kennam pour wane ni mu nekkee kenn ak ni mu amee kàttan ak ni mu mënee su ko defee nag yow boobaa da ngay dellu ci moom boo delloo ci moom nag moom moo gën ci yow jàmm nga bëgg moom rek ko am mucc nga bëgg moom rek ko am xéewal yi nga bëgg moom rek ko am li nga bëgg yëpp moom rek ko am dégg nga te jege ko moo lay jëriñ moo la gën a yërëm képp ku lay yërëm ndax moo la sàkk dégg nga ndax moo la sàkk kon Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu ne iza ra'ayta ndam gis nga mazharal jamaal yi feeñu waayi taar yàlla yi laa tatxabul bew warda na nga gërëm mazharal jalaal yi feeñu waayi màggaay yàlla fa kullu za képp kenn ci damay jalaal ak jamaal amrul ilahi dégg nga mbiri yàlla la yus daa def na yor ko xat jëlla màgg na moom yàlla nag an yota ba yet def ko fi maa ci la nga xam ne es daa yor na ko mu ne yëpp nag mbir yàlla la yàlla koy feeñal nu mu ko neexee yàlla nag màgg na ci ñu koy yedd lu tax nga feeñal lii lu tax nga def lii lu tax nga def laa léeg-léeg nga gis koo xam ne dafay wax ne lu tax diw am nangam te man aw ma ko lu tax yàlla jox kii lii te jox ma ko te kii maa ko gën a jàmbaar loolu yàlla màgg na gën naa màgg ci ñu koy wax loolu léeg-léeg nga gis koo xam ne yàlla daf koy teg na tuma lu tax yàlla teg ma lii lu tax lii lu ma def yàlla yàlla gën naa màgg ci ñu koy yedd di wax ne lu tax lii lu tax laa lu tax lële dégg nga yàlla lu mu def rek noonu la te jaam bu ko xam dégg nga da nga noppalu ndax yow yaa ngi jël li nga moom di ko jox ku la neex te kenn waxul lu tax yaa ngi jël li nga moom di ko def dégg nga yaa ngi bégloo ñu lay neex yaa ngi bégloo ku la neex di merloo ku la dégg nga ku la neex dégg nga léeg-léeg nga bégloo ñi léeg-léeg nga kii ñi léeg-léeg nga jox ñi léeg-léeg nga xañ ñi
te kenn waxu la dara sa moomeel loolu nga ciy def jox ñii bàyyi ñii jox ñii bàyyi ñii te kenn waxu la dara léegi nag nga ne yow da ngay yedd yàlla ci li mu def yàlla gën naa màgg loolu la Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu bàyyi na laa tata'allaman bul metitlu iza ra'ayta dem gis nga izaayatal xalqi loraange mbindeef yi ndax kat xuliqta bindeef na la yow jaam bi li saa ngir loolu mu ne bul métti lu mukk soo gisee jaam yi di la lor bu dee jaam yi di lor rek santal yàlla te xam ne yàlla daf la ciy defar yàlla li mu bëgg mooy nga daw mbindeef yi pour jëm ci moom bu ko defee nga wéetal ko ak jaamu dégg nga bëgg ko moom rek bu ko defee moom mu wéetoo la su ko defee nag su boobaa ngay nekk jaam yàlla dëgg su lu dul loolu rek da ngay nekk jaam buy bokkaale ndax bu teyee nga nekk diw moo ma jox diw moo tax ma nangam diw moo tax ma nangam bu subaa nga ne yàlla nag moom bëggul loolu li mu bëgg mooy nga ne yàlla rek mooy ki ma jox yàlla moo ma nangam yàlla moo ma nangam yàlla moo ma nangam dégg nga moo tax léeg-léeg nga gis ay jafe-jafe nga gis ay métti waaye da nga xam ne yàlla daf la ci defar mu ne bàyyi ma ne bul méttilu wala baat bi mu indi laa tata'allaman su waxoon laa tata'allam loolu rek lamar la joo xam ne am na maanaam yi mat na mooy ne bul méttilu rek dégg nga waaye laa tata'allaman noonu tawkil xafifa gi mu indi dégg nga dafay tawkil la dafay feddali mooy bul méttilu mukk soo gisee loraange mbindeef yi mu ndax looloo tax yàlla bind la lan moo tax yàlla bind la pour mbindeef yi di la nattu lu tax ndax yàlla bind na mbindeef yi ñi lay nattu ndax loolu mooy tax nga xam yàlla te xam yàlla moo tax yàlla bind la maanaam xam yàlla moo tax yàlla bind la te fekk yow yaa ngi nekk ak mbindeef yi di laamisoo ak ñoom doo daw mbindeef yi jëm ci yàlla léegi bu la nit ñi loree nag bu yàlla dawalee dégg nga loraange ci mbindeef yi ñu lor la nga daw mbindeef yi mën a jëm ci yàlla soo yàggee bu ko defee nga xam yàlla nag bu ko defee nga xam yàlla te xam yàlla googu moo tax yàlla bind la wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduni Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu nee na illa li yaabuduni googu illa li yaarifuni la teggi ni shariatu rek la moo tax mu ne li yaabuduni waaye yaarifuni la dégg nga binduma nit ak jinne la du ngir ñu xam ma rek yàlla ñu xam ko moo tax mu indi ñu fii yàlla ñu xam ko moo tax mu indi ñu ci àddina bii loolu moo tax ku xamul yàlla ku jéemuta ittewoo xam yàlla dëgg-dëgg xamoo li tax yàlla indi la fi nekkoo ci li tax yàlla indi la fi xamoo li tax yàlla indi la fi war ngaa laaj sa bopp nag man lu tax yàlla indi ma fi nga dégg nga war nga koo gëstu war nga koo jéem a xam moo gën ngay dox nii rek di dem nii rek di dem rek xamoo sax fii nga ñëw lu tax nga ñëw fi amul ci kenn ci ñun koo xam ne yaa ngi nangoo dem ci barab boo xam ne lu tax nga dem fa xamagu kenn ku ci nekk ci ñun bala moo jugee këram di dem ci benn barab dana xam barab bi nii lan moo tax mu dem fa su loolu kenn bëggoon a yóbbu fenn rek nga ne ko fan lañ jëm mu ne la xaw ma ko waaw yow bu laajte nañ dem rek buñ demee ba àgg da nga ko xam doo ko nangu bu dee ku am bopp nga da nga ko wax ne ko waaw fañ jëm fan la lu tax nga ñu fay dem luñ fay def nga soog a jóg dem léegi nag yow àdduna bii nga ñëw lu tax nga ñëw fi ndax xam nga ko boo ko xamul dama nga wëri ko dama nga seet ko nooy def ba xam ko nga ànd ak sëriñ bu mat sëriñ boo xam ne bu mat a xam yàlla comme ni ñu ko Cheikh Ibrahima waxee ci gannaaw dégg nga murabbiyan xabiran naasihan kaamil irfani gi mu la waxoon ne na nga ko ut watlu murabbiyan xabiran naasiha kaamil irfani imaama saliha mu téye ci sa loxo ba nga xàmmee yàlla ba nga xam yàlla boobaa nag nga dox ci pay yàlla yi dox ci ay pay turam dox ci ay pay meloom dox ci pay jëmmam su boobaa nag nga xam yàlla xam kawnu bi xam lu tax yàlla indi ma fii lan la lu tax yàlla indi ma fii mooy nga xam ko bu ko defee nga ittewoo xam ko boo ko xamee bëgg ko boo ko bëggee di ko jaamu te boo ko xamul mënoo koo jaamu nag boo ko xamul mënoo koo jaamu koo xamul noo koy màggee léeg-léeg nga dajeeg nit koo xam ne xamoo ko mu ne la man day xam naa lu baax sa waajur lii tudd la sa waajur wax la ci ay kii rek nga gën koo nga joxal ko loxo gën koo fonkaat gën koo màggalaat gën koo jox cër wala nga dajeeg nit nga ànd ak kenn ngeen daje koo xam ne moom xam na ko yow xamoo ko mu ne la kii dee diw la diw sàngam ak langam mu nekk koo xam ne ku foor la ci yow te fekk xamoo ko woon bu ko defee da ngay gis nga màggaay bi nga ko joxoon ba nga ko xamutee ba nga ko xamee da nga ko jox màggaay bu ëpp loolu kon yàlla boo ko xamul noo koy jàmm boo ko xamul doo ko jox li yàlla ci moom dégg nga kon moo tax foog ñu góorgóorlu ci xam ko bàyyi mu ne looloo tax yàlla indi ñu fi ñu xam ko waaw mu ne ajra dawal na moom yàlla alasa loraange minhum mu tukkee ci mbindeef yi li allah tarkanaa ngir bul jëng ilayhi mu jëm ci ñoom bal li fi nekk kay farkanaa nga na nga jëng li ilaahi jëm ci yàlla mu ne yàlla moo dawal dégg nga loraange ci loxo mbindeef yi ngir mbindeef yi di la lor
bu ko defee nga mën a daw mindeef yi jëm ci yàlla léegi nga mën a dawal nag nga jëm ci yàlla ndax loolu moo lay jëriñ dawal mindeef yi nga jëm ci yàlla ndax loolu moo lay jëriñ loolaa ngay gis yëpp ci mindeef yi dégg nga xamal ne xéwal la yàlla koy dawal ci seen loxo ñoom duñ ci dara su ko defee lim ci jublu mooy nga daw leen boo demee ci kii mu lor la nga dem ci kii mu lor la nga làqu ci kii mu lor la nga làqu ci kii mu lor la looy def da ngay daw jëm ci ki nga xam ne nii dégg nga mooy borom bi subhanahu wa taala mooy leen supérieur ñoom ñëpp dégg nga mooy borom bi ñii ñuñ moom lañ moom mooy aji moom ji bu ko defee nga daw jëm ci moom rek moom mën su ko defee nag su boobaa nag nga soog a am nag dégg nga làqukaay bi gën a xóor nag lii lañ waxoon ne nañ ko jàng tey mu nekk suñu daar sab tey allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih ma ughliqa wal khatim ma sabaqa nasir bil haqq wal hadi ila siratika mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin